سدد لساني ناوير جناني سافر أماني أنصرك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ñu ngi siyaar mbokk yëpp di nuyu mbooleem sénégalais ak gan yi ñu fi am sénégalais yi dekk ñun ci réew mi ak sénégalais yi nga xam ne ñu nga bitim réew te seen xel yëpp tourné wu ci réewum Sénégal seen xel yëpp ñàkk dal ndax li xew ci réew mi ñoom itam ñuy daje wala di ko jéem ci réew yi ñu nekk pour di wane seen bopp wala ñuy fokk ay waxtaan pour ay pexe ba réew mi daal léeg-léeg ñu am ci njëriñ léeg-léeg mu metti ndax sore rek metti na waxatumaak nag nga daan am di yónnee sa réew jàngoro bi fi jaar depuis 1 an tax ba loolu mënatoo ko ba noppi nag ngay dégg sa ay doom seen ay jarbaat di faatu wala ñii di gaañu yu metti gaañu yoo xam ni naam ci waa ngembal der tàkkal der yi la wala ci ñi nga xam ni ñooy civil yi loolu yëpp benn jaaduwu ci may nuyu suñu kilifa yi fi nekk ñoo gën a kawe ñëpp te foofu laa waroon jiite muy kilifa diine yi déglu nañ leen bu baax a baax wax nañu gannaaw tey te incha allah tant que ñoo ngi fi duñu foog noppi naam déglu bañ leen war a déglu defaguñu ko ndaw nag bu naree réer wala mu nar a sànku bu ko mag di wax du ko déglu ndax day foog ni position ya mu yor tax na waratul déglu kenn day foog ni position ya mu yor ku ko ñaan njëkk sañ naa bañ waaye mag moom dafa di ëkk wala mu di xeer ndaw di nen bu dalee ci kawam mënoo muusuwaane ba gaañ ëkk boobu ñun ñooy ndaw ñi dañ leen bàyyi xel jox leen orma te di leen déglu di leen bàyyi di leen consulter balaa dara di xew di leen consulter bu dara xewee di jël seen xalaat ak seen recommandation di ko jëfe bu ñu ko defee duñ juum de waaye bu fekkee dañu réer ngir lañu wër ngir corne yi ngir klaxon yi ngir moto yi ngir ndaamaar yi ngir alal yi ngir su boobaa on va passer à l'essentiel. am nañu yaakaar lool ci ki nga xam ni moo fi toog wax nañu ko ay yoonu naam na yàlla def ci moom déglu ba moom balaa dara di xew mun ci waxtaan ak ñoom toute confession confondue muy jàngu bi muy yeneen këru diine yi ndax ñoom ñoo ko ŋànk d'abord balaa muy egsi ci yeneen loxo bu ñu woote woon tey ñun ñu woote fii ñuy ñëw fee du ñu sax maasu ñuy ñëw fii du ñu seen maas ci at du ñu seen maas ci xalañ du ñu seen maas ci mën a joxe seen bopp du ñu seen maas ci mën a jaayante kon amuñu ku leen sut ñu ngi leen di jéggalu ci li nga xam ni am na fi te ñoom ñu wax ci te ba tey jàpp naa ne nañ leen war a déggee nañ leen war a dégloowee dégge wuñu leen ko dégloowu leen ko waaye bu ñu toqi ndax gannaaw ñoom wax naa ko sànq bu ñu juddoo ñoo ñuy jox tur bu ñuy wuti soxna ñoom ñoo ñuy wutal wala bu ñuy mayee soxna yi bu ñu amee njaboot ñoo koy tudd bu ñu demee ba suñu borom wàcce ci ñun la ko soob ñoom ñooy ñëw toppatoo ñu jébbal na suñu borom ñooñu amul kenn sutu leen ci ñun kon nag balaa ñuy xaar ba ñu tëral ñu ñu jébbal suñu borom ñu soog a xam ne kii kat ndekete nañ ko teel a xam teel ko jox orma teel a xam ay jikkoom ak ay sañ-samam ay capacité ci ñun ñu teel leen ko jébbal seen sañ-sañ nag ci réew mi moom c'est intégral te loolu élection joxewu ko yàlla moo leen ñu leen dénk te dañ ñu leen di laaj yéen kat ba ñu leen dénkee réewum Sénégal jamono bu mu yëngoo lan ngeen ca def mooy woote mooy wax mooy naqarul mooy am metit yaakaar ni bu ñu ko waxee ñun daañu dégg daañu déglu te daañu ko jëfe yàlla na yàlla def ñu am dégg-dégg bi ba mën jëfe seen ay recommandation am na loo xam ni bu ñu ko seetaanee rek mu jur musiba te ay ju yem ci loxo boroom
ku nekk xam na ni ci suñu région bii difficulté rek moo fi am régime boo xam ni stable na fi lool ba wóor péng amu fi gànnaay yi ñu ngi circuler les armes de petit calibre ñu ngi fi circuler jënd ko ak jënd gerte caaf daanaka ñoo yem dëkk bu ñu jege lool boo demee ba Saraya nga jàdd sa càmmooñ bu fekkee Kédougou nga jógee mais da ngay foog ni nekkatoo Sénégal sëñ bi man dem naa fa visite bind nañ ko rapport jox nañ ko borom réew mi wax nañ ko ca kaw ne ko fii c'est un lit de djihadiste parce que ñoom ñoo ñu ko wax ne aljuma dañuy traverser frontière bi ñu boot seen kalachnikov yore seen jakarta ñëw jiite wala ñu xutba tàllal loxo tàllal seen mbaxane lu ñu ci am jël delluwaat donc nekkul lu bees nekkul rek le 3 février ou le non c'est ancien, c'est connu booy demee Sédhiou jàdd sa ndeyjoor boo rombee dëkku Sadio Mané boobu song jiré ji foofu yëpp pax ya fa nekk pour nit di fa jaar boo débrouillé ba egg mi dina soirée damaat sa beneen ndeyjoor pour dem Marsassoum kamb ya fa nekk mais niroowul ni sax ña fa nekk jàppe nañ leen comme waa réew mi wax naa leen affaire u Ferlo jooy naa ko moo tax may yuuxu tout le temps may reeteet ne leen Sénégal dañ ko def ay pàcc yoo xam ni ñii dañ leen jàppe sénégalais bu wóor ñii ñu jàppe leen sénégalais boo xam ne moom mën na xaar lu ñuy xaar nag amatu fi nañu góorgóorlu ci nit ñi nañu góorgóorlu ci yërmande nit ñi nañu góorgóorlu ci jigéen ñi nañu góorgóorlu ci xale yi nañu góorgóorlu ci xale yu góor yi wutal leen xëy du fi jeex du fi xaaj suuf si yaatu na kenn du ma ni soxlawuñu supame soxlawuñu carotte soxlawuñu pomme de terre soxlawuñu patate soxlawuñu ay jur ñu sàmm mais àll baa ngi fi mi ngi ne yàmbalang c'est très facile de mettre ça en valeur des militaires à la retraite il y en a la tonne et le quintal former les jeunes en institutions civiques les former dans les métiers de l'agriculture et du commerce mais c'est facile ça ce n'est pas dans les discours c'est dans la réalité bu fekkoon xale bu ci nekk occupé nañ la am foo toog di fa am looy jël di dimbali sa way jur ku la woo ci leneen lu dul xëy wàcc naan ataaya toog sa biir kër doo ko wuyu